xamoo aduna émission tay xana xamoo aduna day dox kangé kangé xolali corvette Khadija bi moma yobbu émission tay Khadija mos mo la faawé ni sama ndeke nit wourna Serigne Touba dina nek sax lay fa ka faaw mais Khadija ma dama la faaw yow kangé gis nga néwon na la corvette bi gis nga distance ci bi nim djégé lu ndaw moy dawal ay way ci yalla sant yalla rek xeyna dinañ egg légui rek inshallah très spectateur li dé ma tardel li la rek